asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki alxuraan di ab jàngalekatub alxuraan wala jàngkatub alxuraan, waaye bokki jullit yi nga xam ne ñoo seq diine lislaam ji. noo ngi am mbégte toog fii ci kër Serigne Mouhamadul Xabbaan ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal mu ànd ak waa rabitatul quraaniya ci njiitul Cheikh Mouhamadul Basir moom Serigne Abibu mu feggoo ak Serigne Ibrahima Si ak Serigne Xaali Jaxate ak ñiñ ko seqal, dend ak waa daayira Muxaddamatul Xidma yi nga xam ne Serigne Afiya Buso moo ko jiite. ñu jot ndigal nag ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ndigal loo xam ne mi ngi jëm ci dogalub yàlla bii nga xam ne wàcc na ci kaw suuf te wàcc ci réewum Sénégal, wàcc ci sunuy bokk, mu di daje googu nga xam ne ñaari oto yi daje nañ ko ci yoonu Tamba bi ba ay bakkan wadd ca, ay nit gaañu ca. loolu nag sëriñ Mouhamadul Muntaxa xam ne lu bàyyi ko fi yàlla la, mu wóor ko ne dara mënu ci dara lu weesu tuub delluwaat ci yàlla ak ñaanal ña dem suñ borom jéggal leen, ña ca des suñ borom delloowaat leen ci seen sago. loolu moo tax mu jox ko ndigal nag ci njàngum alxuraan moom santaane ci réew mépp ci ku koy déglu. ñu fab kàddu gi jox ko sëriñ Mouhamadul Xabbaan mu jottali ko bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi. sëriñ bi mu ne asalaamualeykum wa rahmatullah. bokki jullit yi fu waay mën a nekk fi ci biir Sénégal ak ci bitti Sénégal, rawatina nag bokki taalibe yi murid yi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo leen di nuyu di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci dogalub sunu borom bi wàcc ci bokki jullit yooyu. muy dogal boo xam ne sunu borom da koo dogal te ab dogalam nag kenn mënu ci dara, waaye sañees naa muñ ak ñaan yàlla nag. sëriñ bi wax ne mi ngi massawu ñi nga xam ne ñoo ca am ay bokk, di ci ñaanal nag ña ca bàyyi ko sunu borom defal leen ak njëgal, teg loxo nag ci seenu njaboot te ña ko am wala seeni wayjur. ñi ngi sant ñëpp ngir bu subaa ku di ab taalibe nag sëriñ baa ngi lay digal te nga yor daara wala nga mën a jàngulu. bu dee bokki jullit yi ñu ngi koy sàkku ci ñoom ci noonu ko sëriñ bi waxee, ñun ñëpp ñu ànd fu daara nekk ñu doxal fa loola, ñaan yàlla ñu la ca des jàmm yàlla def ko ca, ña ca rëcc sunu borom defal leen ak wér akuk mucc. lii nag day ab dogal boo xam ne sëriñ bi wax na ne kum wàcc ci yow sunu borom mi ko dogal moo koy dogal. la ca gën nag kon mooy muñ ko, waaye nag lu tiis la, ndax boo dee xool kat la ca bàyyi ko lépp dañuy ñu yaakaaru di ay ndaw, waaye fan jëm nanu ñaan rek sunu borom mu gënal leen fi nu bàyyi ko, ndax lépp lu sunu borom def ak muñ akuk cant ni ko Sëriñ Tuubaa di waxee sabru ak sukkur rek moo ci war. kon ñi ngi sant ñëpp ci ñu am farlu nag fépp fu jàkka ne buñ mënee wàcce ay kaamil, bu dee daara noonu, li ci des nag da koy bàyyee ak bokki taalibe yi, ndax fii ñu toog ñi waa rabita bi ak munasamaat yëpp kuréel yëpp daal ñi ngi nii, waaye dañoo aju ci sëriñ bi ci ndigalu sëñ bi rek. kon nag foofu mbooloo mën a nekk na xam ne daal lii mooy ndigal li. ñu ngi ñaan nag lii gëj fi di dànkaafu nag sa force ñuy bàyyi xel ci loo gis dogalub suñu borom la, waaye nag ak dal dana tax dogal ba woyof. ñu ngi ñaan suñu borom musal leen, musal oto yi, ndax mënee suta ñàkk a dugg ci oto, waaye nag buñ ciy dugg nu xam ñin ciy dugg, ñay dawal itam xam ni ñoom it nañuy dawale
am na ku baax ku waxoon ne dawal bi nga xam ne moo gën a ñoŋ ci dawal yi bu nee tàcc nga ne tekk bu nee yang nag nga ne yor ku koy def rek suñ borom mën nañoo musal ci lépp. ñoo ngi ñaanalaat Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha ci taxawaayam ci lépp lu jóg dana ca taxaw nam ca war a taxawee ndax lii ba mu ko yëgee ba léegi daa taxaw temm ci ne nañ yëgal ñëpp ñu ñaan sunu borom yamale fi nattu bii ko am ku mel noonu nag da nga koy ñaanal yàlla sunu borom yàggal ko fi te bàyyil ñu ko fi ak mbooleem nag njabootam yi mu jaboote yëpp di ay rak di ay seex di ay bokki taalibe ñi ngi sant ñëpp sëriñ Basiiru mii nee na moom la joxoon ndigal li mu wax waaye moom ñëpp dañ ko joxaat kàddu gi ndax li ko sëriñ bi sant na la wax waaye ku ci waxoon ñoom mu doy jërë ngeen jëf kon ndigal laa ngi noonu sëriñ bi wax ne kon bu subaa ci altine ji na ko ñëpp xëyee muy bis boo xam ne bisub ñaan la di ñaanal ñu dawlu ji sun borom jéggal leen te yërëm leen di tuubaat it delluwaat ci sun borom ñaan dogal bii gëj fi di delloowaat it nit ñi ci yàlla di wax ne mbooleem ñi nga xamante ne bi ñoo ca ñàkk nañ ko muñu wu rafet te delloo lépp ci dogalub yàlla xam ne yàllaa ko dogal te dara munta am te yàlla dogalu ko kon noonu rek la demee ñun ñëpp ñu maase tàllalaat suñu loxo sëriñ bi ñaan ñu ñaan sun borom dogal bii gëj ci réew mi lool te mbooleem ku ci bàyyi ko sun borom yóbbu la àjjana ñeneen ci lali hôpital yi sun borom wéral leen te loolu waat leen ci seen sago wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.